xëy phénomène boobu ak problème yooyu moo ñu gën a góorgóorlu ci xam-xam wàññi coow li wàññi yu bari jàng nangoo sonn ci njàng parce que laa yustataa al ilmu bi raaxati al jism li alimaam Yaxya at-Tamimi wax ndax yàlla dafa wax yonente bi ne ko inna sa nulqi alayka qawlan thaqilan dinañ la jox wax joo xam ne wax ju diis la am na ñu ko tekkee ju diis ci jëfe ko ak taxaw ji ci war mais am na ñu ko tekkee ci diis tamit ci jàpp ko ak takku ko ak jàng ko deesul mën a am xam-xam ci noflaay alimam Muslim bi muy indi wax jooju ci téeréem bi borom xam ne ne coono ju metti moo ko tax a bind ci téeréem bi bu illaa sax waru ko woon bind ci téeréem bi bu fekkente ne nangu nañoo jànkoonteeg coono boobu shababu ahlu sunna tëru téere yi tëru mutuun yi mat na par mat na jàng ko ba mu leer ci ñun wallahi subuhaat yu bari du ñu doy sax gàllax ndiku mais li may gën a naqari sama xol da ngay dégg waxi kasaw yoo xam nit di ko wax muy commencé di sikki sàkkaloo yéen ahlu sunna yi ñaari fan ñu topp la audio yi di dàqante question yi commencé ñëw nga xam ne kii dafa commencé jaxasoo te ay subuhaat yoo xamante ne subuhaat taafiha subuhaat yoo xam ne tekkiwul dara teguwul ci benn tegtal daray xam-xam newu ci mais nga gis muy déstabiliser ñu bari suñuy askanewu ci ahlu sunna parce que da nga naan ci laa te li la ci war a boole dëgg-dëgg muy xam-xam doo ci taxaw doo jàng da ngay ànd ci masse bi rek di déglu ay conférence di dem ci séminaire yi lekk ci ceebu yàpp yi naan fa ay jus naan was ñibbiwaat jeex na mais yooyu du la may xam-xam du la may xam-xam léeg-léeg sax nga bokk ci organisateur yi am na ci mbokk yoo xam ne plus de 20 ans wala 30 ans ñi ngi ci biir mouvement sunnite bi nekk ay amir ci seen i gox ak nekk fii di organiser ay séminaire di woo ay oustaz diw mu leen defal te wallahi boo leen munaqasha ci masala bi gën a néew ci masailul aqida ahlu sunna comprendre mais loolu danger la yow bul nekk sondeel di leeral nit ñi di lakk sa bopp xam-xam balaa dara di xew xam-xam njàng formation xalqa booy def ni ñuy wax ni ustaas yi duñ jàngale duñ tijjil xalqa nga xool li cëpp shabaab yi ñoo fay nekk moo tax nañ bàyyi loolu sax bëgguma wax ndax soo toppee wax ci day mën na naqare ñenn ñi buñ ko déggee moo tax nañ bàyyi noonu